waa kay jërëjëf suñu Seex yaa ngi laaj fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin xasani wa ambataha nabatan xasanan wa kaffalaha zakariya kullama daxala alayha zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa ila axiri ayat. aaya bi lu tàmbulee ca kaw ci fi mu wax ne id qalat imraatu imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. loolu des na ci déggee rek daa tamay dugg ci film yi. jigéen bu tollee barab nay faral di ñaan yàlla mu jubalal ko li mu àndal baaxalal ko li mu àndal defal ko ko mu mel na gën defal ko muy ko barkeel. imraatu imran mooy Xanna daw doon rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara yàlla yow laa nisiral lii ma ëmb bu juddoo fa taqabbal minni yàlla na ma nangul nisir bi innaka anta samiul di ko faral di ñaan. falammaa wada'athaa qaala rabbi inni wada'tuhaa unsaa ba mu amee doom nag jàppoon ne góor la mu ne yàlla am naa ko waaye jigéen la de fekk wallaahu a'lam bimaa wada'at yàlla gën a xam la mu am walaysa zakaru kal-unsaa te yàlla xam ne it góor ak jigéen bokkuñu. moom soxna si mu ne yàlla wa inni sammaytuhaa Maryam sama doom ji ma doon nisir de bëggoon mu doon am muharrar ci yow ku lay jaamu di la wut waxtu ne am naa ko muy jigéen waaye nag tudd naa ko Maryam wa inni u'iiduhaa bika wa dhurriyyatahaa mina shaytaani rajiim maa ngi ñaan nga musal ko moo ki jabootam ci seytaane ak yàqam. suñu borom nag fa taqabbalahaa rabbuhaa bi qabuulin hasan nisiram boobee ak ñaanam ko yàlla nangu ko nangu rafet wa anbatahaa nabaatan hasana yàlla jàppandi la ko mooy anbatahaa nabaatan hasan yoo xam ne mooy yassara lahaa asbaabal qabuul yàlla daf ko defal qabuul muy yor shaklul maliix mooy jëmm ju rafet ju neex a sopp ju neex a bëgg doon ko xam daal yàlla bindaale na ko ak lu tax kenn du ko gàntu kum dëgmal nga wuti ko bokk ci anbatahaa nabaatan hasan mooy yàlla def mu yaroo ci diggante ay nit ñu baax mooy ba kafalaha Zakariya yonent Zakariya moo ko fat di ko dugal ci barab bi ay jaamukaay yàlla mu ne fa kullamaa daxala alayha Zakariya mihrab wajada indaha rizqa Zakariya saa yu duggee ci jaamukaay bi rek fekk fa Maryam mu ne fa fekk Maryam yor wërsëg woo xam ne xamul fu mu jógee ndax génnul te wërsëg bi muy ko fekk mu di ko yor ci ay meññat ak lu muy lekk ñiy génn sax mënuñ ko am seeni tool. qaala yaa Maryam annaa laki haazaa Maryam foo jëlee lii yow yaa ngi toog si barab yi jógoo fi nga toog ba noppi lii di la fekk si qaalat huwa min indillah lii ci yàlla boo waaw kon lii moom mbaa moo doon dalilu ñaan toog muy dox waay man nit day bu toogee di wut yàlla te muy dëgg ci moom yàlla mën na koo tàggate loo ko joxe njëriñ de karaamay xobay bu yaakaar naa umput kenn ci wàllu siira ñi nga xam ne dañuy tëjoon ci Màkka ñi leen tëj saa yu ndeke fekk ñu yor ay napp ak tàmbru tàndama ju tooy xepp ju bees sàq ak ay napp te ñu xam fu mu jógee ñoo ci wërsëg yàlla jógee wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib wala nit ñi dañuy fàtte yàlla te duñ ko yëg waaw yàlla mën naa wërsëg ab jaam lu ko soob moo tax moo ne kullamaa daxala alayhaa Zakariya al-mihrab Zakariya saa yu bettee Maryama rek fekk ko teraanga joo xam ne xamul fu mu ko jëlee bu ne ko annaa laki haazaa Maryama ne ko huwa min indillah lii ci yàlla boo ndax kat inna Allaaha yarzuqu man yashaa bi ghayri hisaab yàlla ci gën la mu baaxam mën naa bett ku ne ak wërsëg ak teraanga ak fu kooka nekk lu mu sori rek lu mu wér lu mu tumuranke hunaalika da'aa Zakariya rabba foofee nag la Zakariya gise kon barab bii kat barab bu tedd bu ñu war a mën a ñaan la ndax yàlla nga fi bett ci xéewal mu daal di ñaan yàlla mooy itam la mu bëgg nag mu daal di ñaan yàlla ak bëggam te mooy rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a yàlla maa ngi ñaan kat nga wërsëgal ma njaboot gu baax ndax yow kuy dégg ñaan nga fii on la may tekkaloon fi ne li nga xam barakatul amkina ne barab am na barab yoo xam dana am barke ba nangu kaay ñaan la ndax Maryama ni mu tontoo Zakariya moo doon Zakariya xelam dem ci barab ba hunaalika daa mu ne kon fii ñaanukaay la mu daal di ñaan ba mu ñaanee nag moom Zakariya mooy itam yàlla wuyu ko ndax fanaadatul malaa'ika wa huwa qaa'imun yusalli fil mihrab ba mu taxawee di julli rek malaaka joor ko ci julli gi ne ko anna Allaaha yubashshiruka bi Yahyaa musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuuran wa nabiyyan min as-saalihiin yàlla nga lay bégal ci ne wuyu na sa ñaan dana la may doom joo xam ne góor lay doon Yahyaa lay tudd ku jàkk lay doon ku mel nangam ak nangam dana ko def muy yónent dana ko def muy koo xam ne ci way baax ñi ci lay bokk loolu mooy firim aay bi ci gàttal wallaahu ta'aala a'lam bis-sawaab. Animal Media TV.